I'm
Assalamu alaikum.
yeen wa télévision ma ngi len di nuyu lu bari di len sant di len gërëm bu baaxa baax ndax li sama doom di def man Seck Diagne kuma xam xam na man téer la man ñaw rek la xam waye xélé bi buñu tambalé di ñaw mune mom dal dafa bëgg di woy sayyidina mohammed man ko demal man daayere mom rek la bëgg mom la xam lu ci way nek rek ci yoonu cheikh cheikh sad man bëgg na ko mune man dal dama bëgg di woy sayyidina mohammed mané ko baxna mu commencé di dem ci daayere yi dem ci daayere yi ba ci yag mu tambalé woy tak ma contane ci lool nak sant ci yalla lool parce que man ko bëgg sayyidina mohammed la ma contane ci woy yi muy woy nak lool diga ñaanal yalla jam sagal nama ko jappalema ci sama metti la yalla nako yalla jamal yalla nako yalla defal jam sant na ko gërem na ko sant na yaayam sant na ay mbokam sant na ay tantam sant na ñepp ma ngi sant ñepp dal di gërem ñepp contane na ci mom ku ko gërem la nak ndax kuma jappale ci sama metti la ndax xam nga legi man ma ngi jëm mak danaka adeline yépp sax ci mom la ko wara bayil waye ma ngi leen dugg ngeen di leen dédé sant na ko gërem na ko ñaanal na ko bu baaxa baax yalla mi nga xamne mo am jam yalla nako yalla jamal jamal kay magam fi nga xamne mom lay way sayyidina mohammed lum ci bëgg rek yalla nako fa yalla yu bëgg yegg rek sayyidina mohammed muy way yalla nako yalla yu fofu ndax man ku bëgg yonent bi la ku bëgg sayyidina mohammed la man yonent bi rek la bëgg sayyidina mohammed la bëgg ma ngi sant wa baye wa baye tv ma ngi leen sant bu baaxa baaxa baax ma ngi gërëm wa baye ma ngi dëkk gërëm mbokk dekkendo yi ma ngi leen di sant di leen gërëm parce que man baye rek la am baye la am guddi baye la am beccëk wa baye ñi ngi may jappalé guddi ñi ngi may jappalé beccëk kon sant na leen ma ngi ñaanal yalla jam ak salam di sant wa baye yépp di gërëm wa baye yépp di gërëm sama wa kër palo dam jagne ma ngi koy sant di ko gërëm di sant ay magam di sant ay rakam di ñaanal ay magam di ñaanal ay rakam jeli jagne moy magam ma ngi leen sant ñom ñepp di leen gërëm contane na ci ñom wa bayax tv yalla na leen yalla defal jam yalla na leen yalla sutural yalla na fi ngeen bëgge yegg rek yalla na leen fa yalla yeggal ci affaire journaliste fu ngeen bëgge yegg rek yalla na leen fa yalla yeggal man Seck Diagne gërëm na leen sant na leen jere ngeen jëf wassalam Bye,
alaykum matula wala nday ma tejani nak cheikh dal jaj bayax sama gu bax kay beug papa beug yaay fonk ay wajuram man de wax deug fene yalla tamuna ma ci lepp lu muy def lu xewale man lay jeb tek ma ci kanam fetele ma lepp baye mag lepp wax deug fene yalla sama mag ji mang koy ñaanal lepp li war ci mom yalla wëral batam mu yegg fi ay moromam yegg ci barke cheikh na cheikh sall ci ni wasila di sante nak bis bi ak le premier bi mu yag ko fete ci barke cheikh na cheikh sall abi beug mako beug ak fim ma tek torna torop doyna lol wax deug fene yalla amu fayam deug mang koy ñaanal yalla subhanahu wa taala mu barkel ko te may ko lim beug ag fu ag ci ay morom barke yene ko sala Thank you.
Thank you.
salatu wassalamu ala rasulillah ma ngi sante ñepp di content ci yeen vraiment content na sama xol sedna tay ji sama bis anniversaire deug la sax yaatu lu mako carrément ñu koy bari wu way ku gis li rek xamni nit ñi yek nañ ma wa bayax yep am nañ fuñ ma tek man dal na bien am na contentement bu baaxa baaxa baax bo xamne amul fenn fu ñaan tabbi nak tabbi sante la ma ngi sante sama wa groupe la nek lu isra di sante wa daara sa cede ci lool ñep jital ci sante bi sama wajur sama papa ma ngi ñaanal yalla yalla may ko bu du fa ak wal ak sama yaay ak sama tante yi ne ci kër gi vraiment ñepp content na ci ñom sama baaje nak ñep sama mat jini momit ma ngi ñaanal yalla sama tan li sama wet moko ak groupe bi yepp sama tuddé jini rek tudd na ñepp yalla yalla defal leen jamm ci barke yaronte bi alayhi salatu wassalam sen dom cheikh dam nabi mo do def anniversaire tay diko def safar ci serigne touba vraiment content na yalla def na ci jamm réussir na yeen tamit wa bex tv yeen def ci lu rafet li yep ma lay sen baña fek mais sen oyof ak sen bax mo tax ngeen ñew fi and ko and ñok ñun ci bis bu ba mu jeex tak vraiment yalla yalla defal leen jamm ci barke yaronte bi alayhi salatu wassalam xamna ni bu ma limé damay jum damay wax wa koñ bi ak ñep ma ngi leen di balu ak di content ci yeen di len sante ndax lepp luma nek rek suba ngone ñi ngi ci dima ñaanal yalla a chaque fois aw ma sen fay yalla mi am fay yalla len yalla fay ci barke yaronte bi alayhi salatu wassalam sama jabar ji di yasin ak ñom binte ñom ñep ma ngi content ci ñom di len ñaanal yalla yalla may len dul fan ci barke yaronte bi alayhi salatu wassalam content na ci ñep lepp luma fi wax bu baxé ñi xamné yalla la suma jume ngeen deegal ma xamné nit mo matul ma ngi content ci yow top bayx tv vraiment yalla yalla defal la jamm yow yu yok ko la barke la ci barke la ci balay salatu wassalam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh